asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu yéen téléspectateur ak téléspectatrice wu Amine TV Dakar ñëwati nañ ci seen émission bu ñuy tuddee 3D 3D di déglu dégg dëgg déglu dégg dëgg ki leen koy présenté di Babacar Diouf ay bés bu ne lay am fii ci Amine TV Dakar bi yoon nag mu ci dalal kàngam bu mag. waaw ñu ngi kontaan bu baax di rafetlu di ñaanal chaîne bi Amine TV yàlla jëmale ko ci kaw ci kanam mu percé dans le monde nem ba nekk ay télé ànd ak rajo ànd ak lépp ñu jiital leen ci lépp incha allah ndax ñu ngi suivre programme yu intéressant yi ngeen di dugal ci wàllu religion ak ci wàllu société ak ci wàllu politique donc ñu ngi leen di ñaanal di leen sant di leen gërëm xam naa ne nag révélation bi nga xam ni maa ngi koy waaj di defaat boobu dana intéressé ñi nga xam ni ñoo yëngu ci wàllu làmb 2026 incha allahu rabbi def naa ci vidéo bu yàgg parce que képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan suñu ay plateforme j'espère di nga ma may ma dugal turu plateforme dëgg la turu plateforme bi soo demee TikTok da nga fekk Baye Dembélé soo demee ci Facebook bi da nga fekk wala Instagram Serigne Ibrahima Dembélé da nga ko fa fekk def nañ ko yaa de cela 6 mois couronne bi dafa nekk en jeu couronne bi mu mel ni Modou Lo moo yor couronne bi léegi waaw Modou Lo moo yor couronne bi waaye actuellement ak couronne bi dafa nekk en jeu te man nekkuma nit ñi nga xam ne dañ lay naan man damay jaar ci digg bi maanaam du ma làq la damay jaar ci digg bi moo tax ci wàllu ñaan yàlla wala ci wàllu seet lu ma la ci wax takkal téere su ma la nee suba ngay dee da ngay dee su ma la nee suba lii ma xew takkal téere suba dafay xew ñu waxaale foofu mbokk téléspectateurs yi yow da ngay yëngu ci wàllu seet à distance wala ku la bëggoon seetlu mun nga ñu ci baaxee ci côté bi waaw dañuy yëngu ci wàllu seet numéro yooyu ci suuf incha allah ci kàttanu yàlla buñ ci contacter dinañ la seetal ci à distance su la neexee tamit nga ñëw ba Medina Baye Medinatu Cheikh Ibrahima incha allah ñu seetal la waaw bisimilah ci wàllu révélation nga am ci révélation entre Sa Thiès ak Modou Lo couronne bi dina jóge ko ci Modou Lo ñoo tegu ci bopp Sa Thiès incha allah dañ ko xaar nënd la boo xam ne samp naa ko bu yàgg maa ngi koy wax di ko waxaat maa ngi ko wax ci 2025 bi 6 mois avant combat bi parce que combat bi yaakaar naa ne 4 avril la nañ xaar couronne bi dana jóge ko ci Modou Lo dem ci Sa Thiès. Bon waaw ñu xaar rek le 4 avril de soreetul moom. waaw le 4 avril soreetul te gis nga lépp loo xam ni bañ nga mu am. bul ko jàppal bés. waaw ndax lépp loo xam ne ñu ngi koy séntu. wala soit joxoñ nañ ko. xamal ni loolu ñëw na ba pare. sëñ Dembélé gars yi mos nañ laa vaar mbaa duñ la vaar. déedéet. kenn mosu laa vaar. mosoon naa génn. ci combat bi nga xam ne dama teel a génn. ci Siteu ak Balla Gaye. ma génn 3 mois avant combat. ma ne leen diw mooy daal ma ne leen Siteu mooy daal. dama jot ay saaga jot ay message yu négatif. ba pare nit ñi naan ma loolu lu mën a nekkee. ba ñi nga xam ne maa ngi leen di ñaanal sax ñoom ñi ngi am xel ñaan na waaw sëñ yow teel nga wax de. xanaa xamoo kii mën naa am combat mën naa am ay dëpp mu changé waaw. ma ne leen gis ngeen man. lépp lu ma leen wax ci wàllu seet. wala lépp lu ma leen wax ci wàllu gisaani. dafay yàgg rek. waaye loolu dana ñëw. te li ma leen ko waxee noonu lay demee. alhamdulilah waaw parce que ñun duñu wax loo xam ne suñu bànneexu bakkan lañ ko teg ñun luñ yàlla wan ne loolu la ñuy wax. luñ yàlla wanul ñun duñ ci wax. luñ xamul tamit duñ ci wax. waaw luñ xamul tamit duñ ci wax. macha allah incha allah amaan tamit beneen révélation boo xam ne bëgg naa ko apporter ci réew mi mooy population bi maa ngi leen di éveiller pour à ce que ñu bañ a jëbbal seen bopp mbedd mi
dugg ci xeex bi comme li fi xewoon 2021 2022 comme yu histoire yu fa xewoon parce que deret bu bëri mun naa tuur mais loolu sax population bi xale yi war nañ cee yee seen bopp ndax xeex bi jamono yi waratul nekk xeexu mbedd ndax député yi ak directeurs généraux yi ak ministres yi ñoom jamono yi li xew ni xale yi ñoo nekk ci réseau yi rek di wax mais ñoom ñañu fal déggoo ci kenn ku wax kon donc xeex bi waratul nekk xeexu wàcc ci mbedd mais dama jàpp ne xeexu stratégie la war a nekk mais pas di génn ci mbedd mi di toj ay loo xam ne ay hôpital di toj ay kër jàmbur wala boo xoolee comme ni nga ko xamee ma xamee ko noonu ñi wàccoon ci mbedd mi di xeex ñii dee ci ñii kii ba léegi lañ doon xeex daanaka amalu leen benn njëriñ ñañu fal lañ leen di romb di leen poussiéral député yi noonu directeurs yi noonu ministres yi noonu faaleetuñu leen boo ci woo téléphone sax dootu la jël kon normalement yow lii boo ko waxul xale yi sax ñoom war nañoo xam ne wàcc ci mbedd mi waratuñ koo defal benn doomu aadama lu wér parce que ñoom ñooy àndaat ñi ngay gis nii ñuy saaganteeg di xasante suñ paree su maanaam su caméra yi fayee ñooy àndaat ñooy joxante loxo ñooy reerandoo ñooy toogandoo donc jeunesse bi comme li ma wax sànq na parents yi ufaat seen njaboot yi bañ a daw responsabilité di toog ak seen njaboot di waxtaan ak ñoom ngir à ce que maanaam impolitesse ak ñàkk ëdëb bi maanaam ñàkk yar bi mu bañ a am ngir waxtaan ak ñoom si buñ leen gis ci événement yi kiiwu politique yi sooy dee sax deewal ci loo xam ni ci lislaam la wala loo xam ni ci xare la waaye politique jarul ngay tayle sa bakkan mais loolu comme ni nga ko waxee 2026 bu nit ñi wàccatee ci mbedd mi deret yu bëri dina tuuru loolu am nga ci saafara wala gis-gis boo xam ne buñ ko defoon ci wàllu ay ñaan yoo xam ne buñ ko defoon xëy na loolu dina ci wàññi lu bëri dina ci wàññi lu bëri ku ci nekk ci mu ne saxoo 313 yaa salaamu dana nekk mbir bu mën a wàññi tension bi saraxu tamit mburu ku ci nekk ci ñun war na koo xel di def ndax mburu dafa boole ñett aspect wala ñeenti élément naturel yi dafa boole l'air le feu ak la terre l'air le feu la terre ak le vent maanaam dafa boole ngelaw dafa boole safara parce que dana jaar safara ngelaw bi dana këpp mu waw kii bi nu mu tudd bele bi waaw si suuf la jóge maanaam li composé doomu aadama yëpp daal dafa mel ni dina bokk ci mburu waaw te moom saraxu universel la suñ ci mënee génnee 114 pain nga xam ne dafay tolloog 114 suraat yi nekk ci Alxuraan mën naa apaiser lu bëri ci Sénégal ba lu waroon a am mbir yi wàññeeku loolu nekk koñ bu nekk dëkk bu nekk région bu nekk ñu ko ci mën rek nañ ko def kër bu nekk daal 114 pain wala tet bu nekk suñ ko mënee nañ ko def incha allah sarax la bu ñuy baaxee réew mi mu nekk te mu nekk sarax bu baax a baax macha allah lan mooy sa dernière kàddu waaw suñu dernière kàddu mooy ñaaxaat askan wi bu baax ngir à ce que ñuy delluwaat ci jàngale yeneen incha allah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax nit dafay am kilifa nit su amee kilifa lu bari du ko fëkk te ko amul kilifa seytaane nekk sa kilifa ñu ngi ñaaxaat suñu population ngir ñu ànd ak yar ànd ak teey ànd ak dal ñi nga xam ni ñoo nekk ci bopp réew mi ñu ñaanal leen yàlla ba mission bi leen yàlla jox buñ ko yàq ba mission bi leen yàlla jox yàlla defal leen ci ndam ñu ngi ñaanal son président ñu ngi ñaanal le président de la république ak l'ensemble de son gouvernement yàlla boole leen ñu nekk benn ngir ñu mën a liggéeyal askan wi ñu ngi ñaanal tamit suñ sëriñ suñ buntu ci yàlla Cheikh Mouhamadul Moustapha Alaaji Seen yàlla yàggal taxawaayam yàlla dëgëral ko ndax nit koo xam ne nit ku social la nit kuy dimbali doomu aadama moom sax moo ñu jàngal mu ne il faut construire les hommes avant de construire les ponts balaa ngaa tabax pont yi ak tali yi mu ne fexeel nga tabax nit ñi parce que luy xew mooy soo tabaxee pont yi ba pare tabax tali bi tabax lampe yi defar étage da ngay gis ni nit ñi nga waroon tabax nga baaleen ñoom ñoo ñëw yàqaat donc nañ tabax nit ñi
jox leen ay valeurs yu baax nañ tabax nit ñi jox leen ay jikko yu baax nañ tabax nit ñi ngir ñu bañ a jomma def ay yëf jommaleel seen bopp lu bari ñu tabax nit ñi tàggat leen ci tudd yàlla waaw di ñaanal Sénégal di ñaanal diaspora bi yàlla indi fi naataange yàlla indi fi xéwal ba pétrole bi ak zircon bi nga xam ne moom la ñuy séntu ñu fekkee ko te tal ko poche sénégalais yëpp yëpp ko salaamaaleykum. jërëjëf Cheikh Ibrahima Dembélé ñu fàttali na yow moom moo nekkoon suñu invité tey Amine TV Dakar doon ko dalal boo amoon ay révélation yu am solo yu mu doon def ci wàllu réew mi ci situation bi fu mu toll nii ñu fàttali ne ku ko bëgg a jot numéro yi moo nekk noonu boo ko wooyee incha allah lépp lu aju ci wàllu seet ak wala listixaar moom ku ci yàlla may la ñu leen di gërëm di leen jox dig daje ba beneen yoon incha allah.